yàlla bu baax borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu may kàttan ak xéewal may ñu tawféex defal ñu jàmm ba ñu fekkwaat sayyidul ayyaam te mooy bis bu màgg bi di yowmul jumaa noo ngi julli ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama miib suñu royukaay te royukaay yu képp ko yàlla na mu ci moom ak texe mbokki julli di noo ngi ñaan bu baax borom bi subhaanahu wa taala mu dolli njëggal ak yermande sun mbokki way dawlu yi ñun ñi nga xam ne ñoo fi des tey dund ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal sunuy fan te defal nu ak wér waaye nag te rafetal sunuy jëf ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne aw fanam dafa gudd ba noppi ay jëfam rafet waaye ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne aw fanam dafa gudd ba noppi ay jëfam ñaaw kon nag noo ngi sant yàlla bim ñu xéewalee nuyu góorgóorlu di jéem a rafetal sunuy jëf yàlla na yàlla saxal ñu ci mbokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp lañ leen daan dénk te mooy ak ragal yàlla borom bi subhaanahu wa taala góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam te wattandi ko ay tereem ndax ci def ay ndigalam ci la nit ki di mucce ci àdduna ci lay mucce fa àllaaxira waaye nuur ci ay tere bu ko yàlla jéggalut ci la nit ki di duggee ci mbugalum sunu borom subhanahu wa taala mbokk jullit yi noo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk te mooy shahrullahil muharram di weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum lislaam te mooy atum jullit ñi ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci niñ ci duggee yàlla defal ñu ci tawfeex yombal sunuy mbir te jéggal ñu sunuy bakkaar te yërëmal na sunu way dawlu muy weer wu mag bokk ci al ashhurul xurum ñeenti weer yi nga xam ne moo gën ci weer yi fukki weer ak ñaar moo am suñu borom tànn ci ñeenti weer na weer yi kat moo gën ci weer yi mooy al ashhurul xurum weer yooyu nag weer wi ñu nekk daf caa bokk te mooy muharram yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàkkantale ko ci weeru sunu borom mooy shahrullahil muharram mu am nag ay jëf yu bari yuñ ci war a def waaye nag la ca gën a ràññiku mooy fexe ba amal ci koor yonent saa salaam ne woon na afdalu siyaami ba'da shahri ramadan shahrullahil mooy siyaamu shahrullahil muharram woor weeru muharram nee na weer wi gënal yàlla wala jëf ji gënal yàlla ci koor gannaaw bi weeru koor jàllee weer wi ñu nekk la te mooy weeru sunu borom bi nga xam ne moom la ñu tuddee muharram muy weer woo xam ne nag lépp a baax waaye nag dafa am nag bis bu ci ràññiku lool ñu koy wax yawmu ashura te mooy fukkeelu fan ci weeru muharram ak it bis ba ko jiitu te mooy taasu'a mooy juróom-ñeenteelu fan ba di bis boo xam ne bis bu bari ay ngëneel la mën naa ne weeru yëpp a bari ay ngëneel sax waaye nag bis boobu daf caa raw mooy bisu fukkeel ba di bis boo xam ne bis bu ñuy nangoo ak ñaan la xam ngeen ne mbooleem gaa yu baax yi fi mas a jaar te suñ ko waxee dañ ciy jiital yonente yi sunu borom subhanahu wa taala nettali ñu seeni mbir ci alquranul karim kenn ku nekk bàkkaar ba nga defoon suñu borom jéggal la ko wala xat-xat ya nga nekkoon sunu borom subhanahu wa taala génnee la ca bam la cay génnee ma nga la ca génne woon ci bis bii di yawmu ashura yonente yàlla aadam ci bis bii la ko sunu borom subhanahu wa taala jéggale ay bàkkaaram mooy bàkkaar bam defoon te mooy lu gudd yonente yàlla noox ci bis bii la ko sunu borom subhanahu wa taala muccale woon ca gaal gam ko defarloo woon mu dugg ca yonte yàlla Muusa alayhi salaam ci bis bii la ko sunu borom subhanahu wa taala musale woon ca noonam ba mooy firawna waaye ca la musale woon banu Israil mooy aw xeetam ba tax yonte bi alayhi salaatu wasalaam bis ci madinatul munawwara mas naa gis yahud yi di woor yawmu ashura mu laaj leen ana lan moo tax ngeen koy woor
mu ne ñu ne ko bis bii kat ci la sunu borom musale woon waa banu Israil ca noonam bu rëy boobu ñu koy wax Firawna mu ne leen nag gënu leen maa yey ci yonte yàlla Muusa kon nag dinaa ko woor te digal naa ko sama xeet bu dikkatee nañ koy woor kon loola ci bis bii la amee woon yonte yàlla Yunus ko ne xam na ne moom la jën wa wan noonu ñu koy wax Zunnuuni ca biiru jën wa ca la nekkoon di dund ci bis bii la ko sunu boroom subhanahu wa taala jéggale génnee ko ca biiru jën wa waaye nag Isa alayhi salaam kadalika ci bis bi la ko sunu borom yéegale ca kaw asamaan te bis bi it ci la gënee jamono ak yeneeni yonent ak yeneeni nit ñu baax ñoo xam ne kenn ci ñoom bokkut ak sa morom lam def waaye nag suñu borom daa xaar ba bis bi ñëw mu jéggal leen ci seeni bàkkaar kon nag bis bi mbokk yi bisub jéggalu la borom bi jéggal la say bàkkaar loola lu mat a bàyyi xel la te itam lu mat a fonk la di bisit boo xam ne dañ ciy digle bu baax a baax ñu ciy yaatal ak njaboot loola dina yokk wërsëgu nit ki dinañ ci digle ñu ciy yaatal ak njaboot mooy li nga xam ne moom la suñ mbokki ndaw ku ndaa yi faral di def ñi ciy yaatal seenu njaboot soppi seen cin ngir seenu njaboot bég loola dina tax sunu borom subhanahu wa taala yaatal ci sa wërsëg te loola mi ngi am ci bisu fukkeel ba ca juróom-ñeenteel fan ba ca guddi ga bu ñu xëyee suba di bisub Ashura di bisub koor kon loola ay jaamu yàlla la yoo xam ne mat naa bàyyi xel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk waaye nag ñu ciy bàyyiloo xel mbokk yi ne année bi jeex na kon azaka yi it kadalika ñu ngi koy fàttali ñu ngi fàttali azaka yi ñu bari boo tuddee azaka duñ ci boole seen bopp dañuy jàpp ne li fekk yoroo ay millions rek yow génne azaka warul la axa kay li nga xam ne mooy nisaab nga xam ne ci lislaam boo ko xoolee matul sax 500 000 ci jamono ji ñu toll matul 500 000 képp koo xam ne denc nga ko ba année bi dellu si mu fekk ko fa asaka war na ca kon ñu bari mën nañ ko waaye dañuy jàpp ne borom poos yu diis yi rek ñoo ko war di génnee waaye nit léeg-léeg asaka war ko ba noppi te du xam ne war na ko loola nag jaadu na ñu xool ba xam nisaab bi fan la toll ci ñi nga xam ne mën nañ ko ñu génnee ko ak it suñ mbokki commerçant yi kadalika comme année bi jeex na war nañoo mën a bàyyi xel ci lu mel noonu ndax it nag day xàqi sunu borom joo xam ne képp koo xam ne mi ngi ci sa biir alal boo sàgganee alal ji mën naa sànku bari waa na alal ju jékki-jékki réer wala ñu xëy suba sàcc ko wala mu xëy suba lakk borom ñàkk te li ko waral mooy xàqi sunu borom dafa nekk ca biir kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñi nga xam ne nag ay baykat lañ te ñoo ci ëpp ñooña moom saa bu mbay ma ñoree ca la asaka di door a war kii ñorol ñaari yoon ci at mi ñaari yoon lay génnee asaka ci at mi kii ñorol benn yoon ci at mi benn yoon lay génnee asaka waaye nag ñi nga xam ne duñ ay baykat waaye ay commerçant lañu wala boog ñu jël alal denc ko ren ba déwén ñooña nañ xam ne asaka war na leen te itam loola jàpp naa ne jullit bu nekk war nga koo def yitte xam ko bu baax a baax ngir xaqi sunu borom bañ caa nekk ndax tutahiruhum wa tuzakkihim biha alal ja day laabal sa xol day sellal sa xol waaye nag dana yokk sa alal te dina ko barkeel joxe asaka wàññiwut alal waaye da koy yokk rek te itam da koy barkeel kon loola it ñoo ngi koy fàttalee ci at mu bees mi nga xam ne ci la ñuy dugg si waaye nag fa ñuy jeexale rek mooy benn xadis yonte bi alayhi salaatu wasalaam boo xam ne tënk na li ñu wax lépp te mooy daawu mardaakum bi sadaqa nee na ngeen di saafara seeni jàngoro ci saraxe bari na ci jàngoro yoo xam ne mbokki jullit yi génnee sa alal joxe képp moo koy saafara leneen mënu koo saafara moo ne dee leen saafara seeni jàngoro ci joxe seen alal kon jàpp naa ne buñ ne yaatal sa njaboot loola ci saraxe la bokk ndax li nga def ci sa biiru njaboot loola da nga koo saraxe tiyaaba la juy ñëwaat ci yow te loolu sax mooy li gën dañoo wax ne booy joxe xoolal ñi la gën a jege nga tàmbale si ñoom mooy say wayjur say njaboot door a génn ci ñeneen ndax bu boobaa ñaari yool ngay am da ngay am yoolub saraxe am yoolub jokk bokk kon nag buñ ne saraxe rek doonul da ngay génn ci mbedd ma di jox waaye nag tàmbalee ko ci sa biiru njaboot kon yaatal gi nga xam ne moom la ñuy yaatal ci bisu tamxarit bi loola ci joxe sa alal la bokk ci yoonu yàlla ci saraxe la bokk waaye nag asaka yi nga xam ne moom ngay génne it kadalika mares na ko cee boole ndax génnee sa alal la def ci yoonu yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne wahassinu amwalakum bi zaka mooy joxe sa alal waaye nag na ngeen di fekk balaa yi nga xam ne mooy wàcc jógee ci asamaan di ñëw ci seen kaw na ngeen koy fekk ci di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu di leen ci musal loola jàpp naa ne hadis bi tënk na mbooleem liñ fi wax lépp ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ñoo defal tawfeex
dolli ñoo defal tasir waaye nag dolli ñoo jéggal suñuy bàkkaar waaye nag dolli ñoo nag xiir ci ñu di ko jaamu fuñ mën a toll ndax buñ fàtte ne yëngu yi lu mu bari sunu borom benn objectif moo tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko yeneen yëngutu yi des yépp rek day yombal jaamu gi waaye jaamu gi képp moo tax sunu borom subhanahu wa taala bind ay jaamam wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun daan ne nag maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun soxlu ma si yéen ngeen jox ma alal soxlu ma si yéen ngeen di ma leel lenn képp laa bëgg mooy ngeen di ma jaamu kon loolu mooy objectif bi kon lu waay mën a nekk ba jaamu yàlla jot na nga ko bàyyi te dem jaamu ko te xam ne loola mooy doon sa njariñ loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax subhanahu wa taala te ñu ngi si gis ay njariñ bu baax a baax ñi ngi gisit nit ñi niñ ciy góorgóorloo loola ak sant yàlla la ndax képp koo xam ne yaa ngi def li nga war a def loola du sa njàmbaar du sa ngóor a waaye ndimbalul yàlla rek la kon nañuy ñaan bu baax sunu borom mu saxal ñu si fuñ mën a toll ci góorgóorlu ci ay ndigalam te wattandiku mboolem ay tereem rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-axirati hasanatan wa qina azaba annar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusuli lana ya allah yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin